Le monde part en couille. laa gis di ko seetaan rek. live lañ nekk de. merci. waaw mu génn kay. waaw dem nga lu rafet. mais xoolal affaire bi jeex na jeex na pare. xëdd voté. ndogu si bile jeex na. loolu kañ la. merci beaucoup. jeex na ba pare. jeex na ba pare. jeex na. merci beaucoup. ah waay baat ba demati na. Mbinu Njaay baat ba demati na. ah waay baat ba demati na. xoolal xurey si caam lim def Grand Yoff. nee na kër Ngagne Demba Touré la jëm. nee na kër Ngagne Demba Touré la jëm.
ngi jëm Kër Ngagne Demba Touré Bina Ndiaye léegi nga àgg Kër Ngagne Demba Touré Khourey Seng Kër Ngagne Demba Touré Khourey Seng Grand Yoff Pasu naaru góor yi ay waay ay waay ay waay ñu ngi noonu jëm Kër Ngagne Demba Touré Diomaye mooy Sonko mere wul sax bind na man dama bind fi sama raw da bind bu mag ma jox bu mag ma jox
information laa nu waa kay këram waa si loolu maa ngi jaade Bintu Njaay xoolal lii Sonko rek moom rek la ñuy topp bilaay walaay bu jëlee dëkk bi day neex dafay baax inshallah moo tax ñu koy topp di sonn si moom su ko jëlee nag na góorgóorlu bu baax a baax xam nga ñun moom si moom rek la ñuy nekk moom ba abadan daay man moom rek la ñuy topp am si moom yaakaar ani Bintu Njaay xoolal mbedd mi ni mu feese David waaw Ouzin, na gaay jaade ni taxaw